sëriñ Moussa Ka. sëriñ Moussa Ka mi ngi gane àdduna ci atum 1890 ci dëkk bu ñuy wax ndilliki mi ngi ci suuf sii di Mbàkke Bawal. sëriñ Moussa Ka doomu sëriñ Ousmane Ka la. sëriñ Ousmane Ka kaang fóori la woon, bari na sax ci mag ñi ñu mu jàngal lii di alxuraanul karim. waajuram wu jigéen moom Cheikh Moussa Ka moo tuddoon soxna Absatu Sekk. sëriñ Moussa Ka am na ñu mu bokkal kii di soxna Absatu Sekk, ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Penda Ka ak moom sëriñ Moussa Ka. kon ñoom ñaar rek ñoo bokk kii di soxna Absatu Sekk, waaye am nañ seen jeneen mag joo xam ne nii waajur wu góor rek lañ bokk, ñu koy wax Seex Sidiyal Muxtaar Kuntiyu Ka. ndax Seex Sidiyal Muxtaar Kuntiyu Ka bi mu ganee àdduna la tombeek sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jóge ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor ñëwaatoon Mbàkke Bawal ngir di sanc si dëkk bu sell bi di Tuubaa ak Daaru Salaam. ci diggante boobu nag daana ñëw lu bare bari ci dëkk bii di ndilliki ngir seet si wala réew wii di sëriñ Ousmane Ka mi waajuru Cheikh Moussa Ka. ci jamono jooju nag la doomam ji ganee àdduna. sëriñ Ousmane Ka di xamal ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ne ko soxna si am na gan, waaye nag doom ju góor la, dama bëgg nga wutal ko lii diw tur. ci la ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim fa bi jëmm jooju tudde ko Seex Sidiya Muxtaar Kuntiyu Ka, di xamal kii di sëriñ Ousmane Ka di ko wax ne tudde naa ko sa sëriñ ba, ndax jamono joojukat ñoom ay xaadar lañ woon. Seexul Xaddim laata Cheikh Moussa Ka di ñëw ci yoon wi wala réew sëriñ Ousmane Ka la woon wi waajuru Cheikh Moussa Ka, ba tax na doomam ji di magu Cheikh Moussa Ka bi mu ganee àdduna Seexul Xaddim moo ko wutal lii di aw tur. ginnaaw kóllëre googu sëriñ Ousmane Ka amoon ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim teewul itam nag kii di Cheikh Moussa Ka mbokkum ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la, ndax waajuram wu jigéen wii kat di soxna Absatu Sekk ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñoo bokk seen maam ja maam maaram. moo tax soo demee ci xasida gii di xarnu bi Cheikh Moussa Ka ma ngi ko fay leeral. soo jëlee kii di Cheikh Moussa Ka jël waajuram wu jigéen wi di soxna Absatu Sekk, soxna Absatu Sekk soxna Assu Mbàkke mooy waajuram wu jigéen, soxna Assu Mbàkke maam Abdu Mbàkke mooy waajuram, maam Abdu Mbàkke maam maaram mooy waajuram. nga jëlaat kii di Cheikh Moussa Ka jëlaat waajuram wu jigéen di soxna Absatu Sekk. ku ñuy wax sëriñ Ahmadu Sekk tafsir moom mooy waajuram. sëriñ Ahmadu Sekk tafsir moomu ku ñuy wax soxna Saynabu Mbàkke mooy waajuram, soxna Saynabu Mbàkke maam maaram. nga jël ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wax ne Maam Mor Anta Sali Mbàkke mooy waajuram, Maam Mor Anta Sali Mbàkke maam Balla mooy waajuram, maam Balla maam maaram mooy waajuram. kon nii la bokkeek sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moom Cheikh Moussa Ka. mbokk la laata muy nekk taalibe. yoonu murid nag wéy di taxaw ndax kat ci atum 1883 sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim taxawal na lii di yoon wi ca Mbàkke Kajoor. ginnaaw bi nag jóge na Mbàkke Kajoor ñëw sanc dëkk bu sell bii di Daaru Salaam ak Tuubaa. Cheikh Moussa Ka ganeegul sax lii di àdduna, kon sanc nag ñaari dëkk yooyu ba noppi Cheikh Moussa Ka doog a gane àdduna, ndax ci atum 1890 la gane àdduna. te Tuubaa gi Seexul Xaddim mujjee sanc ci atum 1888 la ko sanc. kon Tuubaa rek magee na Cheikh Moussa Ka ñaari at. li tax nag ñu leen di wax lii lépp rek dañ leen di wax jàmbaaruk Cheikh Moussa Ka ci kanam. kon Cheikh Moussa Ka kenn rek la bokkal waajur wu jigéen di soxna Penda Ka ak moom Cheikh Moussa Ka. mu ganee àdduna nag ci atum 1890 ci dëkk boobu waajuram wu tedd wa nekkoon di ndilliki. booba fekk na yoonu murit taxaw ba am juróom-ñaari at. Cheikh Moussa Ka bi matee dal lii di alxuraanul karim waajuram wu tedd wii di sëriñ Ousmane Ka moo ko jàngal lii di alxuraanul karim ak lii di xam-xam ba mu mokkal ko lool. ndax kat bu leen fàttali ne waajuram wu tedd wii di sëriñ Ousmane Ka kaang fóori la woon te taalub alxuraan bu mag a mag la yoroon ba ci sax kàngam yu bari ci yoon wii di yoonu lislaam rawatina ci réew mii di Sénégal jaar nañ foofu. waajur Cheikh Moussa Ka wii di sëriñ Ousmane Ka ñu bari ci tund wi sëriñ Moodu Ngañ Awa lañ ko gën a xame, waaye sëriñ Ousmane Ka la tudd. moom sëriñ Moodu Ngañ Awa Ka mi sax bari na lool ñu mu jàngal alxuraan wala lii di xam-xam ci réew mi. ñu ràññee ci maam Cheikh El Hadji Malick Sy bu Tiwaawoon, sëriñ El Hadji Abdou Cissé bu Jaamaal, sëriñ El Hadji Daraame bu Ndaraame, sëriñ Omar Yaasin Dem ak ñeneen ci biir réew mi ay kàngam yoo xam ne nii ñi ngay taal ay taal te ay nit topp ci seen ginnaaw jaar nañ ci ëttub sëriñ Moodu Ngañ
Awa Ka mi wala sëriñ Ousmane Ka di waajuru Cheikh Moussa Ka. kon Cheikh Moussa Ka ci ëtt boobu nag fa la jànge lii di alxuraanul karim ba mokkal ko ndax kat ay kàngam ñëw nañ jàng seefa kon nag waajuram war na koo mën a jàngal. ginnaaw bi nag waajuram yóbbu na ko ci dëkk bu ñuy wax ngéy ngir mu gën a wéyal lii di njàngum xam-xamam moom Cheikh Moussa Ka. bi muy toll nag ci fukki at booba sëriñ Tuuba Seexul Xaddim mi ngi ci réew moomu di Gabon yoonu murid na wéy di màgg di taxaw sëriñ Tuuba ñibbisi ci tukki bi ci 1902 ci 1903 nag mu ñëw ci dëkk bii di Daaru Salaam Daaru Marnaan ci diggante boobu amoon na fi xat-xat ak mbaaxaan ci lal yooyu ko Demba Ngari tuumaaloon ne ak ngànnaay la Demba Ngari nag agent secret la bu mbaaxaan teeyul ci li ko agent secret bi wax moom itam mu dëggal ko rek tàmbalee na convoqué kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci diggante boobu nag sëriñ Tuuba Seexul Xaddim doon jaabante ngir di wuy ji mbaaxaan booba Cheikh Moussa Ka ci fukki at ak ñett rek la toll xam ngeen ne ci Mbàkkeek Bàppu la mbaaxaan defoon siège am bi Mbàkkeek Bàppu nag soriwul dara dëkk bii di Ndilliki bu sëriñ Tuuba Seexul Xaddim masa di wuy ji lii di mbaaxaan ñu bari suñ ko masa gis dañuy daw làqotu ji la taxoon mag ñi daa def loolu wala nit ñi daa def loolu bugguñu mukk ñu tudd leen di tudd sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ci li nga xam ne ni moom mooy enquête bi ko mbaaxaan di def ndax jamono joojukat kii di sëriñ Tuuba Seexul Xaddim tubaab bi siiñ na ko fang te jamono joojukat képp koo xam ne nii ñu ngi lay tudd di tudd sëriñ Tuuba Seexul Xaddim wóorut ba xam da nga bokk ci lii di enquête beem ndéet ngir kenn ku ne bëgg a wan ne tubaab bi sama yoon nekku ci nag moo tax suñ masaa gis ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim dañuy daw làqatu ji moo tax sëriñ Tuuba Seexul Xaddim ñaari su masaa wujj kii di mbaaxaan dañ koy muur ba kenn du ko gis wa ilaa daal nit ñi moom danañ fexe ba def ay pexe yoo xam ne ni tubaab bi wala mbaaxaan dana xam ne ñii daal seen yoon nekkul ci Seexul Xaddim kon pexe yooyu lañ daa def su masaa di wuy ji kii di tubaab bi ci Mbàkkeek Bàppu sëriñ Tuuba Seexul Xaddim toppoo na ko ay yoon ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi di weeru gàmmu ci atum 1903 di bisub gaawu mooy bis bi mu faboo ci dëkk bii di Daaru Marnaan nag fa seeni wuy ji lii di mbaaxaan ak tubaab bi ngir jóge fa nag dem ci dëkk bi nga xam ne ni moom mooy gànnaar ca yoon woowa nag jaar na lii di Ndilliki ngir seet si wala réew wa tàgguwaale ko na ko maa ngi dem lii di ab tukki bu ma tubaab bi yóbbu te xawma fan la keroog Cheikh Moussa Ka la fekk ci buntu jàkka ja ñuy waajal lii di waxtu tàkkusaan bisub keroog itam la Cheikh Moussa Ka njëkk a gis Seexul Xaddim wala daal ci bis booba la ko Seexul Xaddim fekk ci buntu jàkka ja ne ko demal wool ma sa waajur wa ginnaaw bu mu ko laajee noo tudd ba noppi mu di ko xamal ne Moussa Ka laa tudd Seexul Xaddim ne ko demal wool ma sa waajur wa sëriñ Ousmane Ka bisu keroon nag dëkk boobu di Ndilliki kenn desu fa ndax ñépp kat dañoo dawoon làqutu ji ndax waxoon naa leen na Seexul Xaddim képp koo xam ne ni gis nga ko ci sab dëkk wala séen nga ko muy ñëw da ngay dem làqutu ji lépp rek ngir wan tubaab bi ne kii nga séqal man sama yoon nekku ci bisub kero sax kii di Seexul Xaddim dañ ko muur ci fas wi mu waroon ginnaaw waxtu tàkkusaan woowu sëriñ Tuuba Seexul Xaddim fekkoon sëriñ Moussa Ka ci jàkka ji wooloo ko waajuróomam wa sëriñ Ousmane Ka ginnaaw bu sëriñ Ousmane Ka ñëwee wuy si ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim Seexul Xaddim wax ko ne dama am ab tukki bu ma war a dem te tubaab bi daf ma fa war a yóbbu te xawma fan la bisu kero sax la ko kii di sëriñ Ousmane Ka jébbal na kii di Cheikh Moussa Ka ngir mu jaayante ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim Seexul Xaddim di ko wax ne Moussa mi na wéyal am njàngam ndax kat damay dem ci tukki bi ba ñibbisi su ma demee ci tukki bi ba ñibbisi nag danaa jël ki ma jébbal booba Cheikh Moussa Ka ci fukki at ak ñett la toll bisub keroog sax kii di sëriñ Ousmane Ka mi waajuru Cheikh Moussa Ka jooy na fa jooy yu metti ngir tàggu gi ko Seexul Xaddim di tàggu di dem te xamul fan la jëm histoire bii ma leen wax ni Cheikh Moussa Ka mi ngi koy nettali ci Jazaawu Sakkoor ñu teewlu samedi fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ca tàkkusaan bi Seexul Xaddim jaaree Ndilliki di tàggu waajuru kii di Cheikh Moussa Ka sëriñ Ousmane Ka ngir dem ci tukki bi te xamul fan la jëm te bisub keroog sëriñ Ousmane Ka jooy fa jooy yu metti ngir ñeewant gum am ci ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddim muy dem te xamul fan la jëm ci la jëlaale doomam ji nag jox ko di sëriñ Moussa Ka ñu teewlu wayi ma wax la bis ba Bamba gonte daaru jëm Ndar bi wi gànnaar ba naar yey waaru fukki fan ak juróom ñeneenti gaaw la Bamba gonte daaru dal de saaw bii bis la soxna musli doon jay màggal ba tax ma wéy ko yàlla naa ko àggal budul ko nag moom duma wuy xibaar yi te suli boor yaa ndam yi war na bëri keroog la génne dox fa daarul man naan
maam Ceerno jox ko fa su Sidi Gaawaan ba mu ñëwee ba romb Mbàkke Baari la dalde wolu naari waaye gànnaari Mahmadou Fall ak Sayxuna ñu dab ko kili ko toggoon ca gëlee ma muur ko ca takkusaani suuf la romb saa baay fekk na dëkk ba béppaati saa waay baay njàmme ka ne fa buntu jàkka ja loolu saa baay daldi nuyoo moom ne ko yaade saa waay fekk fa kenn ku du man ca jàkka ja du mag du ndaw nit ñëpp daw ngir xare ba saa baay nuyoo moom daldi jooy de bis bisi mu naa ko fas bi léegi ma daldi dellu si. kon nag ca jataay boobu ak yoon woowu nag ci la Cheikh Moussa Ka nekk lii di murit ci atum 1903 waaye Serigne Touba Seexul Xaddim dafa waxoon waajuróom wi na Cheikh Moussa Ka wéel am njàngam ba mu jóge ci tukki bi nag mooy kon demu gànnaar gi Serigne Touba Seexul Xaddim def na gànnaar ci diirum ñeenti at yu teg ay weer bi Serigne Touba Seexul Xaddim di jóge gànnaar di ñëw ca yéen Jolof ci 1907 Cheikh Moussa Ka mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett jàpp fukki at ak juróom-ñeent kon ba tey tuut tànk la ci wàllu zahir ci cëyeen Jolof nag la jaayante ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci 1907 jàpp 1908 ci fukki atam ak juróom-ñett Cheikh Moussa Ka nekku murit cëyeen googu di cëyeen Jolof Cheikh Moussa Ka fi la tàmbalee nag lii ñu tudde ak muritoom ndax Cheikh Moussa Ka xam ne yoon wi liggéey rek moo ci mayee dara te moom bëggoon naa defub liggéeyam ba mu ràññeeku moo tax nag am na bis Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim doon leen sàkket loo foofu ci cëyeen Jolof moom Cheikh Moussa Ka wax na ne bisub keroog wane na loo xam ne nii daal ak jomam ak ngorom moom moo tax mu def ko Seexul Xaddiim na xooloon na leen bu baax bisub keroog ba nee na ko Moussa Ndànk loolee na ko Seexul Xaddiim waxoon muy Moussa Ndànk ja aalu loo woon na ko ba tax mu meloon ne lu xam ba tëdd fa nelaw Seexul Xaddiim moo jóg fa mu nekk ñëw laal lii di dënn ba laal googee mu laal dënnam ba mu yeewu moom Seexul Xaddiim defoon na aal ci Cheikh Moussa Ka ba sax mën nañu wax ni fii turu Cheikh Moussa Ka egg Cheikh Moussa Ka jort na ne laal googee Seexul Xaddiim laaloon dënnam ne ko Moussa Ndànk mooy li ko waral lii moom Cheikh Moussa Ka bari na mag ñum ko nettali te ku dem ci njaboot gi ñu dëggalal la lii ma la wax kon nag ci jëf jooju nag la Cheikh Moussa Ka mele na lu raw ñépp ci wàllu mbind ak ràññeeku lool ci yoon wi ba tax nag lu ne def na ko lu ne bind na ko tey jii kër bu dul woon ak Moussa Ka conférencier yu bari seenu làmmiñ dam kon nag mu nekk murit bu ràññeeku murit bu fis lool ci ëttub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba ni mu jotee ngërëmam delluwaat ci dëkkub cosaanu waajuram woowu di ndilliki ndax kat foofu la ganee àdduna am na fa sax li ñu tudde ay daara lii di ay dëkkitim kii di Cheikh Moussa Ka sanc na ko ñu ràññ ci dëkk bu ñuy wax Tuubaa Manna ñu gën koo xam ci Mbënd dëkk bu ñuy wax Lumbel Sayar itam amoon na fa lii di ay daara dëkk bu ñuy wax Baak Samba Joor itam amoon na fa lii di ay daara dëkk boobu mu cosaanoo di ndilliki itam amoon na fa ay daara ñuy wax Jàmmagën Ngonaan itam amoon na fa lii di ay daara moom Cheikh Moussa Ka ci daara yooyu ak dëkk boobu itam yoroon na fa ay dongo yu muritu moom Cheikh Moussa Ka mu nekk fay liggéey di jàng ak di jàngale di yar ak di tarbiya comme ni yoonu murit baaxoo di def ci dëkk yooyu itam la ëppoon lu muy nekk ci dundam ba ni ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Faadal dëli ci dëkk bu sell bii di Touba ci 1963 ginnaaw buñ nattee dëkk bi ci këram googu nekk ci Touba 28 ci kër googu sax la génne àdduna moom Cheikh Moussa Ka mu jël nag yoon woo xam ni ci yoonu murit ñi ko ci daa def bariwul ndax ginnaaw Sëriñ Moor Jaara Mbay Sëriñ Ababacar Jaxate Sëriñ Moor Kayre te wuute nañ sax ñoom nu ñuy waye ndax ñeekat dañuy tagg ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak lenn ci ay histoire kii nag biographie lay jël ba tax na sax am na ay way yum leen jagleel di ñaan ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ñoo ñee loolu ñu man moom mu man ko kon ku nangu woon dogalub suñ boroom la ndax bari na ay wayam yu muy ñaan ci barkeb ñooñu mu jël yoonu way ak bind ak tagg ak nag denc lii di histoire yoonu murit kon historien lañ ko mënoon a jàppe moom Cheikh Moussa Ka ci yoon wi ndax kat wax naa leen ne lu bare bari ci yoon wi tey jii buñ ko xamee moom lañ koy sante ndax moo wax fa mu xewee naka la ak fan la kon jaajëf waajuru Sëriñ Moodu Kabir Ka kon histoire yu baree bari ci yoonu murit bind na ko mag ñi baree tim ci yoonu murit tagg na leen xew-xew yu bari itim ci lislaam ji wala ci yonent yi ak saxaaba yi ak xeex yi itim bind na ko ku baax kii di Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim itim tagg na ko dëkk bu sell bii di Tuubaa itim way na ko kon nag ñu mën a ràññee ci jëfi Cheikh Moussa Ka lu takkoo takku ndax way na lii di histoire yonent yi way na tukkib Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci géej gi ci li ko dale ci atum 1895 ba
1902 ñu koy wax jasaawu sàkkooru géej gi. way na itam lii di ñibbisi géej gi fu seexul xaddim jaar ba demaat ci réew mi di gànnaar ñu koy wax jasaawu sàkkooru jéeri ji mooy ci 1903 ba 1907. lii di ca yéen jolof itam te sëriñ tubaa seexul xaddim nekkoon fa 1907 ba 1912 itam jaar-jaaru ca yéen jolof ba ni sëriñ tubaa seexul xaddim demee njaareem itam way na ko. nekk gi sëriñ tubaa seexul xaddim nekkoon njaareem itam way na ko. diggante sëriñ tubaa seexul xaddim ak lii di tubaab bi itam way na ko. mbooleem lu sëriñ tubaa seexul xaddim seexal Cheikh Moussa Ka tënk na ko ci benn téere ngir way leen ca. doomu sëriñ tubaa seexul xaddim itam way na leen li ko dale ci Cheikh Moustapha sëriñ Fàllu ba ci ñu takkoo takku ci yoon wi. rakku sëriñ tubaa seexul xaddim itam way na leen. mbooleem njabooti sëriñ tubaa seexul xaddim yi boole na leen ci wenn way moo xam doom bu góor doom bu jigéen ba ci waa barsàq ñi muy ñu jigéen ñi nekkoon nag sëriñ tubaa seexul xaddim ak rakki sëriñ tubaa seexul xaddim yi ak cheikh yi ñoo ñëpp tënk na leen ci genn téere di leen ñaanaka ñaanal. soxna jaaratullaahi miy waajuru sëriñ tubaa seexul xaddim itam way na ko. lii di poroxaan maam astawaalo ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñi. cheikh yi sëriñ tubaa seexul xaddim itam ñu ci bare bari way na leen. maam cheikh anta mbàkke sëriñ balla jeng faali sëriñ ndaam abdourahman lo maam cheikh ibrahima fall lampo sëriñ moor soxna miy doomu maam moor jaara mbàkke sëriñ ahmadu ndumbe mbàkke boroom xabbaan cheikh masamba mbàkke muy caatu maam moor anta sali mbàkke dëkk bu sell bii di tuubaa nu fi nit war a nekk ak dundin wi. way na xasida guñ tudde njuuj njaaj way na lii di wàllu économie ab murit saadeex tim nu mu war a mel way na ko. jumaay tuubaa ji itam jagleel na ko lii di ay way. sëriñ cheikh mbàkke gaynde fatma way na ko. dëkk bii di daarul xuddoos way na ko. kii di sëriñ abdu jeng balla faali nekkoon doomu sëriñ balla faali jeng itam sant na ko bu baax a baax ci ay way. kon Cheikh Moussa Ka waykat la woon moom jàmbaaru xaadim rasul bi. ginnaaw bu sëriñ Tuubaa seexul xaadim génnee àdduna ci atum 1927 ci njaareem Cheikh Moussa Ka delluwaatoon na njaareem daloon kër sëriñ Mor Mbay Siise ngir di toppaat fukki at ak juróom yi seexul xaadim def njaareem ab jeexantalam loolu itam def na ci aqasida jagleel ko bis boobu wala jagleel ko fukki at ak juróom yooyu. way na Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa seexul xaadim soxna Maymunatu Mbàkke bintu seexul xaadim itam way na ko. way na itam lii di xarnu bi nga xam ne ni ay jafe-jafe la lu yu àdduna bi amoon rawatina réew mi di Sénégal tarixa bi mu bokkiti muccul woon ca coow laak jafe-jafe yooyu amoon ci crise 29 bi. crise boobu nim jaaxale woon àdduna bi itam ni la jaaxale woon lii di yoon wii di yoonu murita ba tax na mag mu ne waaru woon nga ci lan mooy jafe-jafe yi demu xaadim rasool gi la wala àdduna bi rek moo am crise ba tax na nag mag mu ne waaru woon nga ci. ginnaaw bu mag mu ne nag solee saw dàll seeti sa moroom ci lañ demee nag ci sëriñ daam abdourahman loo ngir jort ne moom mu leen gën a jege sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ci mag ñi fi nekkoon. sëriñ daam abdourahman loo di leen wax ne Cheikh Moussa Ka de jortu naa ne moom moo ñu gën a jege nag jamono ji ku baax ki ndax kat bi ñu ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim di dëddu bokk na ci kàddu yi mujjee wax de ne lim waroon a wax na ko lim waroon a def na ko léegi kat Moussa Ka la ñuy bàyyeel ndax léegi moom mooy werekaanam. kon kat foog naa ne Cheikh Moussa Ka mooy ku ñu gën a jege kii di ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim ndax moom la ku baax ki kat ne léegi duutul wax moom mooy wax. kon nag nañ ko seeti mu mën a wax ak ki nga xam ne nii moo ko bàyyee kàddoom. sëriñ daam abdourahman loo solu dàllam ñëw ba ci Cheikh Moussa Ka di ko wax ne mbooleem ñu ñu séqal xaadim rasool te ñu nekk say jëwriñ ci yoon wi ak njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim kat ñëwoon nañ ci man ngir ma wax ak ku baax ki waaye yëg nañ ne yow la ku baax ki waxoon ne yow lay bàyyee kàddoom. kon nag yoon wépp rawatina réew mi pitim jaaxle nañ ci bekkoor bi kon nag waxal la ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim. moo tax ca tàmbale way wa Cheikh Moussa Ka ma ngay wax ne sëriñ bi ñoo ngi lay deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul ñu nag lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. ma ngi cay teg ne nag ñoo ngi dagaan ci Mustapha mi nekk diggante marwata ak safa ak àqi Mustapha mii fi nekk muy Cheikh Mouhamadou Mustapha mi nga xam ne jamono jooju moom moo toog xalifa général des mourides mi yàlla jébbal xarnu bi. waa booba nag Cheikh Mouhamadou Mustapha moo toog toogaayu xaadim rasul di xalifa général des mourides moo tax mu daane la loolu way wa mu cay teg ne ko ak àqi rakkam yi mu am ak i baayam ak cheikh yi nga xam ne ni ñoom ñoo wër xarnu bi ndax kat booba li ma leen ko waxee rek mag ñi kenn ku ne jaaxle nga te yaakaar nga ne saafara bii daal sa moroom moo ko war a def te mag ñi kenn ku ne wër nga sa moroom bam teer si ci moom moo tax nag muy wax seexul xaddiim ne ko lii ma lay waaj a wax kat murid yépp ñoom ñoo la ko wax. moo tax Cheikh Moussa Ka di ko wax ne mbàkke da ngay boroomu njaboot teg sa njaboot tawata loof ñu def ma man Cheikh Moussa Ka ab interprète ngir ma
làppatoo waa xarnu bi. waaw mooy li ma leen wax rek ci seet si gu ko mag ñi seet si ngir kat déggoon nañ ne ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim na nee na léegi Musaa Ka la leen di bàyyeel te kon mag ñi jaaxle nañ moo tax mu ne ko ñu def ma ab interprète ngir ma làppatoo leen ndax diggante njàmbatu mag ñi ak Seexul Xadiim Seex Musaa Ka mooy ki koy jottali moo tax mag ñi kenn du ñoom xoolal kenn ku ne ni nga doyloo sa moroom ngir Seexul Xadiim yàlla na leen yàlla fay yéen mag ñi. ma ngi cay teg ne ko awma maqaamam di la woo waaye murit yépp ñoo la woo ne ma Musaa tawatal te bu ñu woo ndax saw làmmiñ mooy wow xarnu bi kon wér ne na nag lii Cheikh Musaa Ka wax murit yépp ñoo ko waxloo ñu teewlu way yi sax ni ko Cheikh Musaa Ka wayee ci xarnu bi ngir dégtal leen ko. sëriñ bi noongu deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk marwataak safa ak aqi amdil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mbaale murid yëpp a ngi tuub di réccu bàkkaar yi nu juub balu nu bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke da ngay baami boot tasan njabaat tawat gilaat ñu def maak antal pareet may lapp tooga xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bu nu woo caw la mi ñey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba ndefe kooy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay dey namp maam buural te boot nu ngara daam roggu ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi kon xasida gii di xarnu bi murid bu ne na xam ne sab sëriñ moo ko bind ndax kat mag mu ne wax nga lu tax ñu bind lii di xarnu bi moo tax bu ngeen dégloo bu baax wayi te settantal ko da nga dégg Cheikh Musaa Ka ne ko man ñaanuma la ko waaye murid yépp ñoo la ko ñaan li waral rek Cheikh Musaa Ka bind ko nag waxaat nañ leen ko dellu leen ko waxaat mag ñi dañoo xamoon ne daal Seexul Xadiim neewoon na Cheikh Musaa Ka muy wéy di wax ak njaboot gi léegi ndax moom li mu waroon a wax na ko li mu waroon a def na ko te loola mag ñi xamoon nañ ko te doyloo woon nañ Seexul Xadiim moo tax ci crise 28-29 bi ñu seeti ko ngir mu yor seen kàddu ci Seexul Xadiim kon kàddu murid yépp nag ci jafe-jafe yu ñu amoon ci 1928 moom la Cheikh Musaa Ka tënk loolu mooy rapport biñ doon jox Seexul Xadiim bu doon 4 avril daal ñu ne lii mooy rapport biñ jox président de la république kon lii mooy rapport murid yi ci Seexul Xadiim ci crise bi amoon 1928-29 jërëjëf Cheikh Musaa Ka yàlla na la yàlla continuer fay nangu googu mu nangu woon a bind ci yoon wi nangu woon a tagg lii di mag ñi ba lépp lu mu gis bind ko ci këyit ngir denc bu ëllëgee génération bii ñëw man caa sukkandiku doomu Seexul Xadiim bii ñuy wax soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xadiim di soxna Maymunatu Mbàkke Kubra moom itam santoon na bu baax a baax kii di Cheikh Musaa Ka ci jëf ji muy def di ko wax ne doxal bari na nag ñu baree bari ñu lay ŋàññi waaye na la leer ne daal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim dana la fay ndax sax nit soo dëkkoon di ko ñaan te yurut dara bu yàggee sax jomam dana tax mu fay la te ki ngay liggéeyal am na fay am nag manta dana la fay ñi lay ŋàññi nag dañ laa xamul waaye dana la leer ne yow daal raw nga leen ba faaw ñu teewlu way yi ko soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xadiim way ngir di ko ñaax ci liggéey bu am solo bi Cheikh Musaa Kay def. ma wax la tuuti yow sëriñ Musaa Ka diglu ko kon nga jiitu mboolem kànga sëriñ bi sopp na la fam na sa xol defar ko yor ko te jubal na sam xel baaraka fii kallahu yal na yàlla yokk la ay ngëneel te ful la fal la ci daraja yi ngën ci mbindeef ak mboolem ñu ngam li ngay taalif ñu yàgg koolim te lii ma lay wax képp xamal sëriñ baa ma ko digal ci yow ne man firuma baa képp ku lay ŋañ ci tagg Bamba yee nga taxal kookale muy sa noon baa yow jeex nga takk ci sëriñ bu mag bi ba doo
ngir fay ko ban ba mu jóg tee tagg ngën ji mbindéef mësu la toog ba àgg yal na nu yàlla suturaal ci barkeem te jox nu barke ful nu ñépp di nu yéem mësu la toog fenn dadaa dox ni ngelaw ngir topp yonnen ba xolam mës la nelaw yawit nga jóg tee way ko kon nag war ngaa te ndam lu aw ŋàññi te yëg ni raw ngaa ka gën a bon sax boo taxoon ci way ko te bañ a dàcc faw moos nga jot ko yow nag ci gën ñépp boroomam xiir la ci way ko góor góorlu ne leem fal la kon Cheikh Moussa Ka wëlle réew soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xaddiim la ba lii di ay way sax ñoom ñaar séq nañ ko yu bare bari way wow dañ leen ko ci jukkiloon rek ngir ñaax gum ko doon ñaax moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xaddiim ngir Cheikh Moussa Ka gën a góorgóorlu doomu Seexul Xaddiim bii ñuy wax Cheikh Ibrahima Mbàkke tim ku amoon kóllëre la ak kii di Cheikh Moussa Ka ba tax na bi mu tëddee lii di feebar sax Cheikh Moussa Ka la woolu woon ngir mu nekk ab bëkk néegam Cheikh Moussa Ka bu masaa ñëw Touba laata muy am kër gi mu am ci Touba 28 itim kër Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu Sëriñ Touba Seexul Xaddiim foofa la daa dal kon ay wóllëre moom ñoom ñaar moom lañ woon rawatina nag mboolem njabootuk Sëriñ Touba Seexul Xaddiim gi ndax bi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke di taxawal bis bii di màggalub Daaru Xuddoos bindoon na lettre Cheikh Moussa Ka ngir di ko yëgal Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko dël lii di Touba Cheikh Mamadul Bachir xaritam la woon mag ñépp itam ay wóllëreem lañ woon rawatina lii di cheikh yi Sëriñ Touba Seexul Xaddiim kon Cheikh Moussa Ka amul woon noon ci yoon wi wala bëri liwu ko woon doomu Sëriñ Touba Seexul Xaddiim yu jigéen yi itam amoon naag ñoom lii di kóllëre ndax soxna Assu Mbàkke Kajoor sax ab taawam moom la ko duppe moom Cheikh Moussa Ka Cheikh Moussa Ka nag kon ci loolu la sax toppit nag ci ginnaaw doomu Sëriñ Touba Seexul Xaddiim yi di leen xoole Xaadim Rasuul lu waay def ci yoon wi mu way ko ci atum 1927 bi Sëriñ Touba Seexul Xaddiim génnee àdduna moom dafa jël léppam nag jébbal ko taawu ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddiim di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ko xoole Xaadim Rasuul bépp mag mu jaayante kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Cheikh Moussa Ka way na la ngir ñaax la ci ngóora googu nga def ngir xam ne kat yoon wi Cheikh Modou Moustapha mooy bopp ba ginnaaw Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci atum 1945 fam na léppam nag jébbal ñaareelu xalifa Sëriñ Touba Seexul Xaddiim ba di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke sax moo ko dël Touba ci atum 1963 muy kër Cheikh Moussa Ka gi nekk ci Touba 28 ngir di ko wax ne ñibbisil ci dëkku ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddiim fa nga ñëw jege si ma ci sama wet kon lii moo indi Cheikh Moussa Ka ci Touba ci atum 1963 ci ndigalul ñaareelu xalifa Sëriñ Touba Seexul Xaddiim bi fi nekkoon di Cheikh Mouhamadul Faadal Mbàkke ci xilaaf ak Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke sax la génne lii di àdduna moom Cheikh Moussa Ka kon dundam gépp ci way ak tagg gaa yu baax yi toppoon ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xaddiim la ko jëmale ak lenn ci ay histoire yoo xam ne xew na ci yoon wi ak lenn ci mag ñi kan mooy mag ñooñu moom Cheikh Moussa Ka Cheikh Moussa Ka mi ngi génn àdduna ci atum 1966 ci feebar bu ko tëral bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di weeru korite ci atum 1385 ci gàddaay gi bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di weeru korite ci atum 1385 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 4 février 1966 vendredi 4 février 1966 ci kër gi ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke dëloon ci Touba 28 Cheikh Mamadul Faadal booba moo nekk xalifa général des Mourides ginnaaw bu mu yëgee ne liggéeykatu Sëriñ Touba ba Cheikh Moussa Ka génn na lii di àdduna la waxoon ci rajo yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci jumaa ji ne bépp murit na ñëw gunge kii di Cheikh Moussa Ka ci kërug dëggu ga wala ci kërug dëgg ga ngir ñu mën koo jébbal boroomam mu seedeel ko itam lu am solo wax ne jàmbaar tëdd na liggéeykatu Xaadim Rasuul ba dem na yoonu murit gépp nag xam na seen bindkat ba ka daa nettali histoire ya dem na Sëriñ Moussa Ka ginnaaw bu ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke seedelee lu am solo wax ne képp kuy murit na nga dem gunge ji jàmbaaru Sëriñ Touba Seexul Xaddiim bi Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mi rakkam la wax mu jiitee ko kon Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moo ko jullee ñu denc Cheikh Moussa Ka ci armeer yu mag yi ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Moussa Ka Sëriñ Moodu Kabir Ka moo ko wuutu ci atum 1966 ba ci at mi di l'an 2006 ba nëgëri nag ku ñuy wax Sëriñ Moodu Ka ibnu Cheikh Moussa Ka moo fi nekk toog nag ñaareelu xalifa waajuram di Cheikh Moussa Ka Cheikh Moussa Ka nag am na bis buñ koy fàttaliku ci li ñu tudde ak màggal moom ci boppam sax moo ko daa taxawalal boppam am na ab taalibeem buñ doon wax Sëriñ Ibrahima Ba bu mu ko joxoon bis bi moo toome
tombeek muy ñaar fukki fan ak ñeent jàpp guddi ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru digg bis boobu ca la turandoom wa yonent yàlla Muusa jote woon téere bi ko suñ boroom joxoon ngir mu wan ko jaam ñi nga xam ne ni ñoom la ko dénkoon màggal nañ ko ay ati at ginnaaw nag bu mu fi bàyyi ko ba ci atum 1988 xalifaam bi di sëriñ Moodu Kabir Ka demoon seeti kii di cheikh Abdul Ahad Mbàkke di ko wax ne bis lañ bëgg bu ñuy taxawal kii di cheikh Moussa Ka cheikh Abdul Ahad di leen wax ne cheikh Moussa Ka kay am na bisub boppam ndax jàpp leen bëccëgu ñaar fukki fan ak ñeent jàpp guddi ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru digg ndax bis boobu kat fañ ko tudd di turandoom wa ca la jote woon téere bi ko suñ boroom joxoon ngir mu wan ko ñim ko dénkoon bis booba mooy bisu cheikh Moussa Ka boobaak léegi nag njaboot yi ñu ngi jàpp bëccëgu ñaar fukki fan ak ñeent jàpp guddi ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru digg ngir di ci fàttaliku seen jàmbaar ja seen waajur wa cheikh Moussa Ka kon lii mooy màggaluk cheikh Moussa Ka ñuy ñaan ci darajay xaadim rasool ja yàlla nañu ko yàlla fayal xalifaam bii fi nekk itam di sëriñ Moodu Ka yàlla na ko fi suñ boroom yàggal ak mbooleem njabootuk cheikh Moussa Ka gi gépp moo xam yu góor yi wala yu jigéen yi sëti cheikh Moussa Ka itam yàlla na leen suñ boroom sàmm te aar leen lii di soppe yeeg turandoo yi itam naka noonu ak mbooleem taalibe yi lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay cheikh Moussa Ka amiin